jokk bokk ak lu ci aju kon nag tey nag amoon nañ fi ay loo xamante ni ay laaj la yoo xamante nii andi woon nañ ko am na suñu bokk yi nga xam ne ñoo ko laaj mooy ci numéro yoo nga xam ne moo affiché foofu ci écran bi boo ko xoolee da nga ci gis ay numéro képp koo xam ne am na laaj rek ci wàllu diine boo ci jokkoo wala nga kii ci bu ko defee incha allah danañ ci mën a tontu laaj bu njëkk bi mbokk mi day laaj ne lan mooy mujjug aji dog bokk mooy ñi nga xamante ne nii ñooy dog ak bokk ñooy yàq ak bokk di ko ñàkk a dog wala ñuy yàq ab diggante ñooñu lan mooy seen mujj ñu ne ko loolu ñooñu day lay seen mujj la yàlla wax mooy yàlla suñu borom man yàlla suñu borom rëbb naa leen te ku yàlla suñu borom rëbbu ëllëg yawma xiyaam sawara rek mooy sa mucc mu daal lay wax ne ulaika lahum su'ud daar ñoom su ëllëg yawmal xiyaam ñaaw mucc mooy seenu kër muy sawara kon laajum ñaareel bi mbokk mi dane lan mooy ki nga xamante ni dafa fàttee witar mooy safa witar ba nelaw waaye da koo fàtte ne ñu ne ko kooku kat li atte mooy saa yoo xamante ne ni yeewu na te fajar jotagut wala fajar jot na bu fa xajee kooke boobaa dana mën a julli witar googee mu fàtte woon ba léegi tamit ndax yónnente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ni ngeen def witar muy seeni mujjug julli képp koo xam ne dana ay nelaw dalaa not ba nga fàtte ko saa yoo yeewoo ci guddi gi wala fii ak fajar saa yoo xam ne yeewu nga mën nga koo julli ba léegi tamit laajum ñetteel bi mbokk mi ne lan mooy ba'da salaam ak qabla salaam muy lu am solo loo xamante nii lu mat a sonnee la te lu mat a xàmmee la te lu mat a ràññee la ndax julli daa am yoo xamante ne nii da koy yàq am yoo xam ne da koy defar lan la ñuy wax ba'da salaam nit ki buy julli dolli ci julli gi ba'da salaam lay sujjoot ba'da salaam nag bu ñu ko waxee mooy gannaaw ba nga jullee ba sëlmal mooy bu fekkee da ngaa jum ci julli gi ngay sujjoot ba'da salaam nag la koy waral lu yaatu la loo xamante ni incha allah danañ ci ñëw ci yeneen i jotaay li ñuy wax qabla salaam mooy njëkk sëlmal mooy gannaaw ba nga jullee ba nga xamante ni toog nga ba taayee ba pare xam ne sëlmal doo nga la woo desee boobu la ngay sujjootaat ñaari sujjoot loolu nag la koy waral mooy nga wàññi ci julli gi boo ci wàññee sunna wala benn sunna boobaa da nga koy sujjootal qabla salaam bu fekkee danga ci kon ci misaal nga doon julli tusbaar war a julli ñeenti rakka julli juróomi rakka kon loolu da nga cee dolli kon boobee boo sëlmalee da ngaa war a sujjoot ba'da salaam loolu mooy laajub mbokk moomee laajub ñeenteel bi mbokk mi ne dane ki nga xamante nii dañu koy jiite ndax dana dagan ci moom bi imam di tari ci kaw moom muy tari di ànd ak imam ñu ne ko loolu kat l'islam diglewu ko sunum ngirum imam Malik mi dañoo bëgg nit ki saa yoo xamante ni imaamam mi ngi koy jiite sa imam buy wax ci kaw dañuy bëgg yow nga cellantu dañuy bëgg nga noppi ngir di diglu ci njàngum imam moomee ndax njàngum imam moomee bu boobaa mooy sam njàng wala bu fekkee nag daa doon loo xamante ni lu mel ni tusbaar wala tàkkusaan wala julli yi nga xamante ni wala ñaar rakka yi nga xamante ni imam da ko yàlla ci suuf saa yoo xam ne sa imam mi ngi tari waroo diglu yow da ngaa war di tari ci suuf waaye saa yoo xamante ni sa imam mi ngi xam ne mi ngi biral mooy mi ngi tari ca kaw yow mbokk mi da ngaa war di noppi di diglu imam ba léegi tamit laaj bi su topp muy laaj juróomeel bi mbokk mi day wax ne ndax dana dagan ci jigéen gi nga xamante ne nii mi ngi si buumuk sëy mu toog dir yàgg gisut borom këram ndax dana dagan ci moom kookee jigéen googee ñu yëkkati ko di ko mayaat geneen góor te buumuk sëy googee dugut ñu ne ko déedéet nee na jigéen saa yoo xamante ni mi ngi ci ak buum daganut feek waccun ko feek borom këram googee waccu ko du dagan ci ñu koy mayaat beneen borom kër ndax fas ci kaw fas loolu daganut te yellut bu fekkee nag ngant da ko waral kon bu boobaa day dem ci ña nga xamante ni ñoo façon sëy ba ay kilifaam ñu xool gëstu ko ba xam kii nii seen diggante lan moo ko waral lan moo waral di gëj a déggante gi wala ñu def ci ay gëstu xool ba xam lan moo ko waral bu ko defee ñu door a tas sëy ba waaye du caagane nit ki day toog diir bu yàgg gisul borom këram rek mu jéem a tas sëyam wala muy jéem a sëyiwaat feneen loolu boobaa du dagan ba léegi tamit mbokk mi day laaj ne lan mooy atteb
naafile gannaaw ba nga witare ba noppi muy loo xamante ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne na ngeen def seenu mujjug julli muy witar witar mooy gannaaw safa la ak witar mooy rakka bu mujj bi nga xam ne ci ngay jàng xul huwa ak falaqi ak naasi ngir tëjee ko julli gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen def seenu julli guddi mujj gi muy witar mu ne ijaalu salaatakum bil layli witra ma képp koo xamante ni nag dangaa def witar ba pare yeewu ci guddi gi bëgg a naafile waat kon bu boobaa dana yell nga naafile waaye la gënoon mooy saa yoo xamante ne ni nga julli gépp boo paree nga mujjee ko witar waaye sib nan ngay witar ba pare di naafile waat ba léegi tamit laaj bi ci topp mbokk mi day laaj ne na ki nga xamante ne ni day julli te jàppul lan mooy àtteem kooku liñ koy tontu mooy julli ga du baax ndax julli balaa moo mën a wér dëggantaan faaw ak laab da koo jiitu ndax nit ki mënta julli te laabut moo xam laab ci laabuk njàpp la moo xam ci laabuk tiim moo xam ci laabuk sangu loolu lay sëriñ bi di wax ci téeréem ba ne isi salaatu laa tutimmu abada illa biha wujubaha xatam bada nee na jullikat du mën a mat lu dut ak jàpp da koo jiitu lu dut ak laab da koo jiitu kon nit ki nga xamante ni day julli te jàppul nee na kooku mi ngi koy wax ci beneen téere sax naan kooku bu boobaa na xam ne mboolem loo xam ne mi ngi koy def rek loolu ak perte la koy jural te kooku bu ëllëgee yomal xiyam lay ak fayam mooy ki nga xamante ni day julli ci lu dul muy jàpp ne ëllëgee yomal xiyam lay ak fayam mooy jahannama kon loolu das koy bàyyi xel bu baax kon mbokk yi loolu mooy li nga xamante ni moo ci rootoon ci ay laaj ñi ngi leen di gërëm bu baax yéen ñi nga xamante ni yéen a baaxoo topp émission bi te di leen ziyaara bu baax te di leen dokkeel te di leen jéggalu di leen jox rendez-vous ba beneen yoon insha allahu taala wa axiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaatu wa salaamu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman jërë ngeen jëf wajjahtu wajhi liman takrimahu bana fi zaliman bidiman fil bari rabbana wajjahtu wajhi liman takrimahu bana fi zaliman bidiman fil bari rabbana wajjahtu wajhi liman takrimahu bana fi zaliman bidiman fil bari